def leen gënu màggal sunu maam yaa defar sunu maam Cheikh bu Mahamad Baay bu jox ko sekkeri bu rëy ba sekkeri wus kuru góor gi mu laay durut mi nu durut wax durut caaxaan sana waa góor gi mu laay ay dara ko bokkalul maam yaa ko waaye ana ñu sa laay dara def leen gënu màggal seen maam coono yi daa bari loolu maa ngi ñaan Issa Thiam ak Aline Fall fu nu nekk rek ñu ñëw ci bâche bi ndax li may dem ñëpp ñoom rek laay téel ndax yàlla xam na ni dañuy forcer rek waaye coono yi dafa bari ñuy ñaan rek bu dee ñu may dégg ñu génn si ndax ñoom rek laay téel rajo bi ndax dañoo bëgg rek tabaarakallaa ñu am temps bu doy ndax bu Cheikh Pape génnee rek mën a tënk incha allah kon ñu ngi ñaan rek ñu defal ñu loolu. kon su la neexee baal ma wi ma buur yaa moom sama ruur su la neexee baal ma ku sopp yàlla borom jàmm ñi la wel ni xanaa xamul leen ni weer wi di weeru tam xarit ci la yàlla di tànnee ñi war a dem déwén waaye ci la yàlla di tànnee ñi war a fekkee déwén yàlla mënu bokk ci ñooñu yàlla ñu fekk ñi fekkee déwén ku aw sama wayu yi yàlla nga ca bokk ci barke Sidna Muhammad def leen di yow wuyu ma buur yaa moom sama ruur su la neexee baal wuyu ma buur yaa moom sama ruur su la neexee baal
mun kii rek naa kii ñu di riir seen bët yëpp comme melax yori soy xoolal mun ak see bi lay di ko yuuxu ci sax ni wuy sama nday suuf si naan dalal dalale bés ba nga say loolu kat nuyoo la ci yow warale nga ko passé ci ay so demee bi sum taxawaay te yàlla moo ma fay dale ci milliard ba ci suuf moo ca am nga wax foofu najuy tukkuur ba mu xet di diis daja doy taxaw ba sekkere siiw cër ya wax la loo mës a moy nit balaaga ak jinne teew yaa torox jaga cëy rabbuna di wax ci nekk nit boole seet ko al pexe tey fi di naaw bu titi ya di dog yuux ya jub ñu bon ñe di wuy loolu tribunal la ci yoon te sa baa ko paase ci ay soo demee kasoog safara di yàlla moo mën a fay serviteur yi ñu la fa ne dana tëx soxor yori soy woyo bu ni wuy sama baay jël ak wuy sama bay nan nga doxu përëm la di bax ci ngay sa bët yi di ruy meññeefu saxuma fa ne Maria naa doya doy soo xamee ñu sañse la der ci nay woy Sénégal tuuleen réet bañ a xam bis ba manqué na jaamu leen borom mënu xii dun la kenn du ko roy waaye wundu bu nu wax delu bigir ci ñoom àjjana si bu dalee na àjjana yu neex ya ca biir na gonte ka xëy yaa naa rafet na yëri takk jabar jadi may biir aljana am na feet sunu demee aljana am na feet feet boobu yàlla ca bokk ci barke Sidina Muhammad xam ngeen feet bi kan moo koy way yonti yàlla daaw daay way yonti yàlla daaw daay way xanaa xamoo leen yonti yàlla daaw da moo gën a neex baat ci àddina waaye nag ki ci topp ki nga xamante ni kenn moom mooy Sidina Muhammad ginnaaw yonti yàlla Muhammad yonti yàlla daaw moo gën a neex baat moo tax bu ñu demee àjjana mooy njëkk a taxaw moom ubbeegal bi ci saaru alxuraanul karim bu noppee nag Sidina Muhammad sangu jaam ñi mooy way moo tax mu naan suñ demee àjjana yonti yàlla daaw da mooy njëkk a way Sidina Muhammad way waaye